تكرمي ربي من يتلو الكتاب ساخيا به ويحيي رمضان بالصيام رد الإله عن سوي التلاوة لهم يقول الأجر والحلاوة من قرأ القرآن بالتأدب أسمه منزله من ودبي ضيافة القارئ في الدارين تنجيه بهما من العارين أمان من يتلو الكتاب للجنان يقوده وهو طيب الجنان نفع الكتاب لا يفارق الجسد وقلبه هو مصلح لمن فسد سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Serigne Baye Jaxate nee na su ngeen dégloo tey jii ñu laa biire gaa yi baax dinaa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay ndamoo néegum ndayam mbaa baayam bu baax mu sew tey ndamoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ne yaaram ba amatu ko dañuy fet leeti cant ngir Bàmba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom ne kon léegi noo ngi moy dayee feri ak naa fekk yaa ngi di moy di woy te noo ngi ci lislaam nun di waaree kasat di woy ba far noo ngi wax loo xam ne yaaram ya waxatu ko te ak cant war na jaam da yàlla ne faskuru te cantay waral ndolleel na ngeen mel ni ñuy goroo te muñ war na bépp jaam da yàlla ne fasbiru te daw jëm ci yàlla gën da yàlla ne infiru ku daw sant muñ xam lu suñuy nawle amatu ko te wallahi fas naa yéene man mooy ci ahmada du nuy xayru xalqilaahi ak nii muhammada te doy loo ko walis ñépp tey xeetu la ma daa digal yal fandoo taalifi tey tagg ahmada ku koy yuxmal nee leen ko man maa ngi jàpp ko te def werekaanam wow damay wëy di werweri di boole tagg ak jooy mbër ma saaxel di warwari su may bëgg miis ronga njafal yol di carcari samak noo di dog saafit wi jaaxaan di ferferi ma def waaju weet yoo xam ne weettal waraw na ko waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci ay taggam nee leen innakum umyun wa zulmun maa bakam te waykat daa way Mustafa mat la jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu way li ngeen di wolof moo tax ma def koy arab yu rëy Bambay wolof sut bépp yaaram bëggati ko Serigne Fallou Mbacké succéda en 1948 les travaux de la mosquée laissés par Serigne Modou Moustapha Mbacké en 1945 il y ajouta les minarets en l'aise le grand minaret surnommé Lamp Fall. Lamp Fall c'est une hauteur de 86,60 mètres. Serigne Saliou Mbacké a ajouté 7 mètres. Il est de 56 mètres vers le haut. La fondation des minarets Lamp Fall. La fondation des minarets Lamp Fall. La première prière a un lieu le 14 du mois de Muharram en 1383 dès le jour Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké dès le jour de 231 prières de vendredi fii huna fii astawdi'ukum laa leen tàggoo fa tumsiku na ngeen jàpp bi sunnati muxtaar ci sunna yonent bi wa sunnati sahabati ak sunna saxaaba yi al axyaari ñooy way tànneef wastaxmilu na ngeen jëfee bi haa ci sama ndénkaan ya ixwaani yéen samay mbokk dintum salaamatan di ngeen am jàmm ma ridwaani ànd ngërmande yàlla walhamdulillahi maa ngi sant yàlla ala tamaami bu mottalee samay mëbët suma salaamaani topp jàmm ju dul jeex ma dal ayaami fit bis yaa ngi ñëw ala rasuli si yonent bi saaxibul xumaami mooy borom niir bi wa alihi ak waa këram wa saxbihi ak saxaabaam al axlaami ñooy way kawe wal muxtadi ak ñiir al axlaam ñooy way kawe wal muxtadi ak ñuy roy bihim si ñoom min ihwaani si suñu mbokk maa daamat fa mi ngi sax al waraqu xobu garab bi ala ahsaani si banqaas wasalaamu aleyna wa aleykum samay ñaari waajur yal na fi yàgg teew amiin saa seen yal na fi yàgg teew amiin saa fay yal na fi yàgg teew amiin yal na fi yàgg teew amiin yal na fi yàgg amiin yow tamit yal nañ fi yàgg tàcc la ma ko baax a baax ndeysaan xol baa tooy